بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وأمينه على وحيه، ومبلغ الناس شرعه، ما ترك خيرا إلا دلت الأمة عليه، ولا شرا إلا حذرها منه، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. mbokk yi mboolem xeeti cant yi ñel na yàlla subhaanahu wa taala. ñi koy sant di ko dimbali ko moom yàlla subhaanahu wa taala, di ko jéggalu di tuub jëm ci moom yàlla subhaanahu wa taala, di muslu yàlla ci suñuy mbon boni bakkan ak ci suñuy jëf yu ñaaw, di seede ne amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku may yàlla subhaanahu wa taala, moom dong deesu ko bokkaale ak leneen. di seede ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Muhammad ab jaamam la, di ndawam, nekk tànneefu yàlla subhaanahu wa taala, nekk ki nga xamante ne moo nekkoon soppeeb yàlla ba subhaanahu wa taala, ki yàlla tànnoon jox ko lii nga xamante ne moom mooy waxyu, mu jottali ko ca nit ña, yoonal ci ñoom sharia, bàyyiwul dara lu leen di àggale fa yàlla subhaanahu wa taala ci aw yiw lu dul tettal na ko xeet wi. waaye lépp loo xamante ne ngi loraange la, mu nekk aw ay, mu moytuloo ko xeet wi. yal na yàlla subhaanahu wa taala julli ci moom te dolli ko jàmm te muccal ko moom ak njabootam ak mboolem saxaaba yi ko toppoon. ginnaaw loolu mbokk jullit yi, bu loolu wëyee, lii ab tënk la ci wolof ak a jéem a firi ay tontu yoo xamante ne nii al-Cheikh al-Allaama Saalih ibnu Fawzaan al-Fawzaan tontu woon na ko lënt yi nga xamante ne nii ñiy daganal gàmm moom lañu am ci lënt yooyu lañuy tegu di jéem a daganal gàmm, muy ñiy màggal juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu gisoon ne nañ ko jéem a tënk tekki ko ci kàllaama wolof, ni ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu kàttanal ñu te defal ñu tawfiix ak ubbee. kon cheikh bi day tudd li nga xamante ne moom mooy lënt yi ñiy daganal gàmmu am. ginnaaw loola mu indi ca ay tontu yu leer yu tegu ci alquran ak sunna, yoo xamante ne nii képp ku amoon ay lënt ci lu aju ci wàllu gàmm, su la yàlla defalee tawfiix nga déglu tontu yi, mën naa am yàlla subhaanahu wa taala defal la tawfiix nga génn ca loola, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sunnaam, waaye bañ a tàbbi ci la mu tere ak ay bida. kon ñu dugg ci lënt yi ak tontu yi. lënt ba jiitu cheikh bi nee na mooy dacwaahum anna fi dalika taadiman li nabi sallallahu alayhi wa sallam. cheikh bi nee na ñiy jéema daganal lii di gàmm, nee na lënt ba ca jiitu ñoom dañuy woote woone ñoom day defuñu loolu lu dul màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. cheikh bi nee na wal jawaabu ala dalika an naqul, cheikh bi nee na li ñuy tontu ci loolu mooy ñu wax leen, tontu leen ne leen
إنما تعظيمه صلى الله عليه وسلم بطاعته وامتثال أمره واجتناب نهيه ومحبته صلى الله عليه وسلم màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day mooy nit ki mu topp ko ginnaaw loolu mu wommatu wàccoo ak ay ndigalam waaye mu sori lépp loo xam te ne mooy ay tereem waaye mu bëgg ko ci xolam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam cheikh bi mu ne wa laysa taadimuhu bilbidaa walxuraafaat walmacaasi cheikh bi mu ne nekkul màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy màggale ko ci ay bidaa ak ay xuraafaat te ay xuraafaat mooy mbir yoo xamante ne ni amul benn cosaan ay mbir la rek luy ay nit teg yoo xamante ne amul cosaan ci lislaam amul cëslaay cheikh bi nee na màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du ko màggale ci bidaa ak ay xuraafaat ak lii nga xamante ne moom mooy yàlla xam ngeen ne ñooñu jàpp ne dañuy màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la fay amee ci ay mooy yàlla kenn mënu koo takk ci jaxasoo góor ak jigéen ci mboolem mooy yàlla yi cheikh mu ne wal ixtifaalu bi dikra al mawlid min hada al qabil al madmum fàttaliku wala di feetewoo lii di juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day dugg ci loolu nga xamante nañ koo ŋàññ te mooy ay bidaa ak ay xurafaat ak ay mooy yàlla ndaxte cheikh bi nee na loolu di gàmmu te mooy màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maasiya la ak mooy yàlla la ndaxte bidaa day dugg ci mooy yàlla day dugg ci fisq day dugg ci maasiya cheikh bi mu ne wa ashaddu nnaasi taadiman li nabi sallallahu alayhi wa sallam hum saxaaba radiyallahu anhum ñi gënoon a tar ci màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy saabaam ya ña àndoon ak moom yàlla leen yàlla gërëm ñooñu ñoo gënoon a tar ci màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam cheikh mu ne comme ni ko urwatu ibnu mas'ud waxee saxaaba bu ñu naan urwatu ibnu mas'ud yàlla ko yàlla gërëm dafa waxoon waa Uraysh cheikh bi nee na yaa qawm wallahi laqad wafidtu ala kisra wa qaysara walmuluka fama ra'aytu malikan yucadimuhu asxaabuhu maa yucadimu asxaabu muhammada wallahi maa yamudduuna annadara ilayhi tacdiman lahu cheikh bi nee na Urwat ibn Mas'ud yàlla na ko yàlla gërëm dafa waxoon waa Quraysh yéefari Quraysh yi ne leen yéen samaw xeet yéen samaw nit yéen samaw ñooñ wallahi maa ngi waat ci yàlla subhaanahu wa taala ne day man day dem naa ci buur yu nekk gis naa buur yu nekk gis naa ay njiit yu nekk waaye gisuma buur boo xamante ne wala njiit loo xamante ne ni ay saabaam ñoo ngi koy màggale lu raw comme ni ma gisee saaba yi Muhammad ni ñi màggale Muhammad mooy dem naa fu nekk gis naa buur yu nekk dem naa Kisra te mooy Perse yi buuru Perse yi gis naa buuru Qaysar te mooy buuru Romain yi waaye gisuma ñu raw ñu ñi màggale seen buur nu raw ni ma gisee saaba yi yonent bi Muhammad ni ñi màggale Muhammad mu dolli ci ne wallahi maa yamudduuna nadara ilayhi taadiman la duñu xëppi bët duñu sax xool jëmale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàllal seen xool di ko jëmale ko yonent ngir ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir màggal gu ñu koy màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam cheikh Saalih al-Fawzaan mu ne wa maa haada at-tacdiim maa jacaluu yawma mawlidihi ciidan wa ixtifaalan walaw kaana daalika mashruucan maa tarakuuh cheikh Saalih al-Fawzaan ànd ak màggal gu saxaaba yi doon màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànn ñu ab bés jàpp ñu ab bés muy ne lii mooy bésu juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu def ko ak feet di ko màggal di ko feetoo ànd ak ne ñoo gënoon a tar ci màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam cheikh Saalih al-Fawzaan mu ne walaw kaana dalika mashruucan ma taraku nee na loolu day fekkoon ne lu yoonal la ci sharia yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoonal
saaba yooyu day duñ ko bàyyi mukk. kon loolu mooy tontu lënt bu njëkk bi. ñu ñëw ci jàll ci li nga xamante ne moom mooy lënt ñaareel bi.